ki ñu jàkkaarloo nag yaakaar naa kenn dootu ko présenté fii ci théâtre Sénégal macha allah nekk koo xam ne jàmbaar la bay na waaram bu baax a baax ca théâtre li nga xam ne mooy sur scène ak li nga xam ne moom mooy téléfilm yëpp nekk koo xam ne tamit yàgg naa dem bitim réew di présenté li nga xam ne moom mooy Sénégal ci wàllu théâtre ñu koy wax Tan Bombe ñu gën ko xam ci Abdou Lahad Ndiaye tey nag mu teew ci li nga xamante ni moom mooy festival bi nga xamante ni moom mooy festival Rabat nekk 8e édition bi papa ñu ngi lay nuyu di la jaare ñu bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi lay seetaan. waaw asalaamaaleykum mbokku internautes yi ñi nga xam ni ñu ngi ñuy seetaan ñëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax di leen bëggee di leen ñaanal jàmm di ñaanal suñu bopp jàmm d'abord di nuyu sama waajuru jigéen di ko ñaanal yàlla na fi yàgg te wér sama waajuru góor yàlla na ko yàlla xare àjjana di gërëm sama sëriñ sëñ Aydara Mbàkke bu baax a baax di ñaanal waa Sénégal gépp ñu nekk ci réew mi ak ñu nekk bitim réew ñëpp ñu ngi leen di ñaanal di bëggee ñëpp di siyaar di ñaanal artistes yi aussi yàlla nañu am jàmm di ñaanal waa festival bi muy Fest Rabat li ñu mën ren yàlla nañ mën déwén lu ko raw yàlla na nekk ay festival ay ati at ba romb 100e édition yàlla mën na ko yàlla def di wax ni ñu ngi woo ñëpp nag comme niñ ko daan defee chaque année rek parce que ñun théâtre ñu ñëpp benn la Rabat aussi muy festival boo xamante ni xëy na ca début ba muy première édition ba tey maa ngi ci waxuma la Rabat mais compagnie bët bii nga xamante ni mooy organiser festival bi rek ki nga xamante ni mooy président compagnie bi avant moo yor compagnie bët dañoo am ay relation yu particulier yoo xamante ni yu am solo la ndax première année bi mu njëkk a joué nawetaan je me rappelle c'est en 2007 muy Arona Mbodj pièce bi ñu doon joué muy ASC Baylaay bii man maa ci nekkoon papaam ñu dem ba phase nationale daje fa ak waa Kaddu Yaraax bii ñoo ñu gañe woon phase nationale avant loolu aussi ñu daan organiser ay xumbal ay tànn béer bu dëkk ñoom Pape Modou Diouf daan def théâtre di jël ay banc di teg nit ñi di ñëw di seetaan ku ci mel ni Pape Modou Diouf Tafa Ngom Caba Thiès Kamu Leyti Fall man ma nekkoon jeune ci seen biir man ak ku ñuy wax Kayre Diop ba tey Arona mii daa ñëw di ñu fa fekk si boobu sax daawul duggawul woon ci théâtre mais daa ñëw di ñu fréquenté ba tey kon bu demee ba nga xamante ni créé na bët créé li nga xamante ni mooy festival bi muy Fest Rabat du ñu def lu dul teew aussi lépp luñ ci mën ñu def ko luñ ci mënul aussi tamit ñu jéem ko def parce que c'est le théâtre qui gagne mun naa ni évolution la théâtre Guédiawaye mu gën a évolué wu ci organiser ay manifestations yu mel nii muy def aussi tamit particulièrement culture Sénégal aussi mu ngi ciy participer lu am solo waaw te loolu mbégte la ci ñun parce que ñun moom li ñuy faral di wax rek saa su nekk te mu nekk dëgg ci ñun mooy théâtre moom bu ci kenn yokkoo wala benn kuréel yokk ci rek mbégte lay doon ci ñun parce que jamono biñ ciy gën a nekk ay tout tànk pour nga dem kër kenn tàggul ko pour waajuram bàyyi ko mu ñëw def théâtre dañ ko daan tere tey kon su demee ba nga xamante ni ñëpp daw nan wuti théâtre kon dañuy gërëm suñu doyen yi ku ci mel ni suñu doyen yee toog muy Pape Matar Fall ak Pek ñoom ak ñëpp ñi nga xamante ni ñoo fi jógee tamit ma leen di ñaanal yàlla na leen yàlla yërëm te xare leen àjjana di wax ni daal loolu mooy sama relation ak Arona loolu mooy sama relation ak Rabat ak bët daal. incha allah comme ni nga ko waxee léegi noonu yàlla na leen yàlla yërëm te xaaral leen àjjana ñu gis ne tamit festivalu daaw bi man maa ngi fi woon bi nga ñëwee fii laa la gis nga yow foofu ak ki nga xam ne mooy Pape Demba Lam ak ki nga xamante ni tamit moom mooy suñu papa Modou Diagne tey nga ñëwaat ci festival Rabat bi gisoo ñooñu noonu tey ban yëg-yëg nga am ci loolu. waaw yëg-yëg bi ma am mooy wéet rek xam nga yàlla moom moo dee la njëkk a sàkk avant dund su defee ay mbiram du ñu def lu dul sante ko di wax alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin mu koy sant bu baax ndax lépp lu mu def daa gën waaye ñooñu xajoon nañ fi su ma waxee damay saalit parce que dafa am fu ñu toll ci man te yàlla bëggul koy saalit mais ku ci mel ni ñi nga lim ñëpp ak ñi nga xam ni sax limoo leen xaj nañ fi di wax ni buñ fi bu ñu yokkul duñu wàññi
te ñooñu nga lim ñëpp dañ daan yokk ci ñun dara di ñu yokk jom di ñu yokk fula di ñu yokk fayda di ñu yokk liggéey kon du ñu def lu dul di leen ñaanal yàlla xare leen àjjana suuf oyof ci seen kaw ba lépp loo xamante ni liggéey nañ ko fi ci lu baax yàlla na leen fekk ci seen bàmmeel waaw yàlla xare leen àjjana. ñu ngi lay jaajëfal Baye Laat. waaw maa ngi leen di jaajëfal bu baax di jaajëfal chaîne yi ma wër yëpp nag di leen wax ni amuñu seen fay yéen parce que mënuñoo dem sans yéen mënoo leen dem sans ñun dañ leen di soxla ngeen di ñu soxla te bu ñu amee ay événements culturels baax na aussi tamit ñu mel ni yéen ñëw di ko médiatiser parce que c'est très important médiation bi dafay tax ñu gën a jox cër li ñuy def parce que théâtre métier la boo xamante ni nit ñi dañoo foog ne ay fo la ak i caaxaan waaw métier bi moo bindoo noonu waaye du daraay fo du daraay caaxaan ku ci ñëw fekke ko rek nga xam ni lii du daraay fo du daraay caaxaan ndax ñiy joué dañ koy répété ay weer ñëw indil leen pièce boo xamante ni mun nga koy seetaan yow mii nga xam ne yaa ko jàppee ay caaxaan nga dugg ci biir parce que loolu la ñuy wax convention waaw ñu ngi leen di remercier bu baax di leen